mbokk yi jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen wéy di ànd ak ñun di ñu toppandi ci émission fajum cosaan yi ñu amaat mbégte tey delsi fii ci kàttanu suñu borom dalal Cheikh Baba Casamance borom may yi sëñ bi ñu ngi lay nuyuwaat. maa ngi laa fay bu baax Cheikh Tidiane yi di nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan di jaajëfal yi di yow ak ñi nga àndal di leen dalal. gëj na jëf jotaay ñàkkul ne yitte yi la. ak tolluwaayu jamono ak nit ñi tuuroo ci barab bi waaye du tee benn yoon ñu dellusiwaat fii ndax waxtaan yu am njëriñ ñi nga xamante ne ñu ngi koy wax askan wi di ci jëriñu tey nag ñu ñëwoon indi ay laaj mu jëm ci wàllug lekk comme ni ngeen ko xamee ni ko ñëpp xamee lekk sëñ bi dégg nañ ci sa benn waxtaan nga ne lekk baax na waaye am na njëriñ yoo xamante ne mu ngi ci te nit ñi xamuñu ko. waaw lan la. yu ci bari la Cheikh Tidiane jërëjëf ci laaj bu am solo boobu waxtaan woowu yi nag waxtaanu daayira la woon waxtaanu taalibe la woon xam nga woon ne dem nga ci ba bëgg ñu tasaare ko Cheikh Tidiane lekk li muy def feesal biir moo ci gën a néew ñam lekk nit ki su lekkee ba pare ak loxoom mu raxasu su jëlee loxoom bu tooy boobu sën moo ko nii kuy am bayre lay doon su jëlee loxoom boobu mu raxasoo dugal ko ci biiram raay ko ci biiram heure bu mu xiifee yàlla dina ko may lu mu lekk su jëlee loxoom bu tooy boobu mu raxasoo fomp ko ci ay tànkam nii ci yeeli xay wu mu dox mu mujj ci jàmm su jëlee loxoom bu tooy boobu raay ko ci ginnaawam gi nii kenn du ko teree jaboot su jëlee loxoom bu tooy boobu raay ko ci boppam bi nii bu dee gone la dina dégg maam maanaam dina doon mag bu jëlee loxoom bu tooy boobu raay ko nii ci loxoom yi lu mu def kenn du ko dindi waaye léegi nag comme jamono daf ñoo jël loxo la kuddu la ñuy lekkee moo tax yooyu yëpp dàqu waaye nit ñi yu bëri ñu ngi koy wuti mun nañ ko di régler seen bopp ci seen biir kër yi à travers ci biir njaboot yi du jar sax uti sëriñ wala uti leneen ndax damay faral di wax ne ñett ñoo am sëriñ fëriñ këriñ sëriñ mooy ku lay ñaanal yàlla ndax diggante moom yàlla noonu la toll fëriñ nag mooy ki nga xamante ne boo ko gisee dafay rëy lool weex lool te danga koy gisee ak te la muy sol boo ko laalee sunguf kese la këriñ nag mooy koo xam ne dafa ne juggóoroon nii te mënu dara ñett ñooñu ñoo fi nekk kon lekk Cheikh Tidiane dama ne muy feesal biir mooy li gën a néew ci li muy def mais li muy man ëpp na loolu mais yi nga fi wax nii yëpp ndax mënees na koy def ci benn lekk goo lekk waaw xam nga habitude la rek su fekkente ne dangaa yittewoo heure boo xiifee am loo lekk farataala fan yooyu rek boo raxasoo di raay biir bi comme yow jàng nga sant xam naa ne boobu la ci gën a yitteel waaw su fekkee ne dox ku ñuy woon nga intervenir ci safaan yu bari la sa xool rek boo raxasoo pare di ko ranger sa yeeli su fekkente ne gone nga di ko tegtal bëgg mu màgg lool sa xool rek bu lekkee ba pare mu fomp ko ci boppam bi da sëñ bi man kay li ma bëgg a laaj mooy ndax mën naa raay biir raay kanam raay loxo raay lépp ci benn raxasu bi déet bu boobaa fekk day fekk loxo ba wow nag raxasuma kon yem na ca biir ba nga raayee bopp fekk tuutee ñëw kon boo raayee tey feneen mën naa bañ a tooy kon benn rek moom bi la ci gën a yitteel moom ngay tànn def ko da ko def ba jëmmi jamono boo gisee ne loolu wuyu si na nga changé cër dem ci beneen cër d'accord ñu àddu jëmale ci leneen fi mu ne comme xam-xam bi ngay joxe nii mu leer nit ñi di ci jàng néew na luñ koy gis ci ay ñiy wax ne maaman lañu bëri nañu lool la ci yenn réseaux sociaux yi lu muy wund waaw li muy wund mooy bëgg am te bëgg ñoo sonn wax naa ko keroog ci benn rajo bi ñuy invité ma ne toog muy dox bu ko yàlla doon joxe yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la koy jox moo ko bind tànn ko na ko lépp li mu amal yow Muhammad yaa tax ma amal ko xataa mbinte fi mu yàlla gën a bëgg muy doomu aadama sax xaqiqatu Muhammad yee la taxawee te ba mu nekkee lii yàlla da ko jël jaarale ko fi mu jaarale ñëpp ñu jóge ko ca banlieue bu ñëw jël ko nàmpale ko alimatu sood yaa def loolu ba mu
matee fer am ñaari at yàlla da ko jaarle fu gune yëpp di jaar ñi ko yóbbu ca àll ba di ko boole ak gune yi muy sàmmi gëlëm di sàmmi bëy ba till jàpp ko ba mu nekkee mag xeex jot mu war a xeex yàlla da ko ne takkaayul dem xare ji ñaata xare la yonent bi xare ba mu bëggee fas soxna di samp kër yàlla da ko ne demal defi marchand ambulant boo amee bénéfice takkee ko soxna mu dem Xadija rangu ko marchandise ba bu set muy dem Cham di jaay dajale bénéfice am ca la takkee Xadija kon su yàlla doon joxe toog muy dox dama ne yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la koy njëkk a jox ñi ngi fi gis nii ñëpp loolu rek moo leen yitteel bëgg am te bëgg ñee sonn waaye malheureusement Cheikh Tidiane nit ñi dafa mel ni it ñooñu di leen nax moo leen gënal. d'accord ñu wax ci leneen sëñ bi rab jigéen ju jékki-jékki yuuxu gune gu jékki-jékki def ko wala sax góor fi mu ne bëri na lool ci réew mi lu koy joxe. waaw rab yi xam nga ay mbindeef lañ comme ni yàlla bindee nit ñi léegoo-léegi ñu dugg nit parce que dañ koo sopp léegoo-léegi ñu dugg nit parce que dañ koo bëgg a fitnaal léegi-léegi ñu dugg ni sax fekk ay saay-saay lañu rek moo leen ci dugal waaye bu mu ci montre Cheikh Tidiane dañ koy faj wax naa ne ku rab sonal muy daan mu tëj la mu defal la lu mu mën ci doon dama ne rab yi yàlla leen bin tudd ci alquran 47 fois ñoom jinne yi mu ngi leen mujj tuddee ci qul a'uuzu bi rabbin naas boo bindee 47 qul a'uuzu bi rabbin naas saxoo ko pendant 47 jours bés bu ne nga naan ci benn yoon sangu ci benn yoon pour 47 jours yi di mat rab bi bàyyi la. baamu ko. dama ne ku rab sonal mu bëgg koo faj moo xam day daanu moo xam day yooxu moo xam day gént moo xam góor la mënta am jabar moo xam jigéen la mënta am borom kër yàlla ngi tudd jinne ci alxuraan ñeent fukki yoon ak juróom ñaar mu ngi leen mujj tuddee ci mina jinnati wan naasi soo bindee qul a'uuzu bi rabbin naasi 47 fois saxoo ko 47 jours bés bu ne nga naan ci benn yoon sangu ci benn yoon ma ne tàggoo nga ak rab waaw am na beneen boo xam ne xam nga rab yi Cheikh Tidiane yàlla tudd na leen aw saar ci alxuraan surtout jinne am na mooy xul ilayya annoo istamee nafaru mina jinni am na boo xam ne moom ci saar boobu lañ koy defee am na fu saar bay tollu nga baamu ko aw ko téere derum bëtt lañ ko boromam takk ko am na ñeneen nag ñoo xam ne bu leen rab duggee balaa leen rab bi di bàyyi day laaj toog ñaan yàlla ndax fa am rab yoo xam ne ay xeeti sarax moo leen a génnee ci nit ki. li tax mu gën a sonal la gune jigéen ñi. coluwaay parce que cofee la leen dugal ci ñoom. beneen bi Cheikh Tidiane sax na rab buy ñëw ngelaw koy indi te gune jigéen ñi duñ toog duñ dox heure ngelaw yooyu la ñuy daje rab yi dugg leen. ñu taaru ñu sax la gën a sopp. waaw comme nit ñi lañ am dañoo am ay bëgg-bëgg. te sax xam nga ne jigéen góor rab du dugg ci jigéen moom lu defee ko lu dul sëy góor it rab du ko dugg ma ko lu dul defee ko lu dul sëy bëgg di ànd ak yow di jaxasoo ak yow. mooy tax la plupart ngay gis jigéen bu am rab dëgg-dëgg am jëkkër te ko góor bu am rab dëgg-dëgg tamit am jabar te ko ndax ki mu nekk day fiir du bëgg keneen jege ko wala bu amee du yàgg mu tas. loolu nag dafay laaj faju ngir nga soog a dugg ci buntu àdduna yooyu. ñu ngi lay gërëm di la sant. Cheikh Tidiane maa ngi lay gërëm am mbégte lool di la sant ak yooyu ak ñi nga àndal yëpp di naan ñi ngi doon seetaan su dee wax ji jëriñ ne leen alhamdulilah ala zalika su am na lu ci métti du doon suñu jublu waaye maa ngi leen di balu ak gannaaw bu mu leen baalee salaamaaleykum. waaleykum salaam mbokk yi jërë ngeen jëf des leen di ànd ak ñun Cheikh Baba Casamance borom may moom la ñu dalaloon ci waxtaan geneen goo xamante ne seq nañu ko ak moom jërë ngeen jëf di ànd ak ñun site bu mag bi jaa ngeen jëfati.